أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده وصلى الله تعالى على من لا نبي بعده mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ni mooy as-sana al-hijriya ci weeru tam xarit mi boppaatu jullit yi ñu ko yàlla defal atum jàmm atum tawfiq atum dellu ci yàlla atum dellu ci alquran ak sunna atum dundal sharia al muhammadiya dellu ci yàlla ci ay delluwaay yu war yëpp commencé ci alquran ba ci sunna ba ci waxis nit ñu baax ñi leeral loolu te loolu yëpp balluwaay ba ji di alquran ak sunna bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale nga xam ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeral alquran ba pare mooy zikr comme ni alquran nekk zikr su ko defee wàllu googu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax addiinu nasiha diine day ak laay biir na saxaaba yi laaj ko qul naa liman ya rasulallah qaala lillahi wa rasulihi wa li kitaabihi wa rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim nasiha googu kan moo ko soxla mooy alquran mooy yàllaa ko moom mooy dellu ci moom ci wàllu yëpp ci wéetal ko ci toppi ndigalam bàyyi tereem alxuraan nit nga ngoyee ci noonu nga ngoy ko di defi ndigalam bi bàyyi tereem di ko jàng di ko xañtu di ko topp sallallahu alayhi wa sallam tam noo ko noonu topp sunnaam si ak la mu ca digleeg la mu santaa nga xam ne lépp balluwaay wi tam mooy rek alquran moo waxante sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa la wàcceel alquran wàcceel la sunna ngir muy zikr li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim ngir nga leer ni li jóge ci man muy alquran wàcc ci ñoom moom moo ni addiinu nasiha alquran ginnaaw yàlla laay gi bi wir googu mu wax comme ni leen ko waxee dellu ci yàlla wéetal ko toppi ndigalam bàyyi tereem alquran noonu di ko jàng di ko jëfe sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu naka noonu tam njiiti jullit yëpp seen laay biir mooy toppi seen ndigal bàyyi seeni tere fekk mi ngi tegu ci ndigalu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa amatihim ak mboolem jullitam ñu laayaren biir moo xam ki jiite moo xam ki ñu jiite kon ni ko sallallahu alayhi wa sallam tënk nag dafa wax ju am solo la ndax diini nee na moo dig laay biir rek kon dara génn ci ak laay biir ak diinu nasiha su ko defee ci wàllu googu nag moo tax ñu yëkkati kaddu laaxe biir suñu bopp ak kuy déglu te di julit ngir yàlla xam ni jamono ji laaj na yëkkati kaddu laaxe biir ndax li yàqu bari na li ci yàqu lépp nag yàquteg diine ko waral ndax diine yàlla da ko wàcce woon ngir defar àdduna ak àllaaxira loola nag diine bu yàqu moom lépp yàqu ndax bu yàqoo jëflante gi tegu ci yoon yàqu joxante ak yàqu
joxante gëdd ak dayo ak teralante ak joxante xorma yàqu loolu lépp ginnaaw wéetal yàlla ak jaamu ko yàlla diine dafa ñëw làmb loolu lépp ñu gis ni jamono ji nag moom zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naasi yàqu feeñ na ci jéeri ak géej ngir li nit ñi sàkku ci ndax li nit ñi def mu jóge ci ñoom ci jëf ci wax loola alxuraan ju wér la te jamono jii moom ñu ngi ci feeñee dafa jéggi dayoo ñu ngi fépp ku xëppi sa bët gis ni ak yàqute am na ci jamono ci wàll yëpp ci wàll nit ñi seen digganteeg seeni borom seen digganteeg seeni moroom seen digganteeg seeni njaboot seen digganteeg seeni mbokk seen digganteeg seeni dëkkandoo lii yëpp la ca war di lislaam santaane ko jalkati nañ ko ba tax yàqute gi ak musiba mi daj àdduna daj fépp loolu nag musiba la ndax sunu borom moom leeral na lépp ci alquran ak sunna lépp loo nga xam ne dañuy jural musiba ci àdduna wala ak texe di ci àdduna wax nañ ko lépp loolu dañuy jural ak texe ak lu baax ci àdduna àllaaxira wax nañ ko fa ñuy jaar ba am ko mooy te li nga xam ne am na nag saafara si du dara lu dul dellu ci ndigali yàlla ak moytu ay tereem bu ñu waxee nag ndigali yàlla ak i tereem mooy yont bi tam foofa la sof foofa la leeral ndax alxuraan ci moom la wàcc sunna su koy leeral moo ko indi ak la ca bolom xam-xam yi balloo loolu yëpp defar na àdduna defar àllaaxira waaye dafa mel ni ñu ngi koy jàng muy alxuraan muy sunna yont bi waaye jëfe gi des na te kon ni ngeen ko xamee nag xam-xam moom la muy jëriñ mooy jëfe moom bu fekkee xam-xam àndul ak jëfe rek amul solo mi ngi mel ni mbaam mu safi téere ka masalil ximeer yaxmilu asfaaran mi ngi mel ni mbaam mu safi téere loolu amul solo te xam-xam bu fekkee ni ànd ak jëfe meew seetaan lay doon rek seetaan yi bari na xam-xam lool waaye àndul ak jëfe àndul ak topp ndigal tax na yàqam bari nekk noonu tam borom xam-xam bu jëfewul noonu yoon woowu lay topp ndax dina sànk ñu baree bari kon li ñuy bëgg a tënk foofu rek mooy diine ji niñ ko jalgatee ak niñ ko bañ a joxe nopp ak xol ci wàllu topp ndigal yeeg bàyyi tere yi suñu digganteeg suñu borom suñu digganteeg suñu bopp suñu digganteeg suñuy moroom weesu na dayoo mooy yàlla gi rek buñ ci tàmbalee bari na ci jëf yi bari na ci wax yi bari na ci melokaan yi col yi neen nekke ni doxin wi lépp loo xam dañ koy jëflante ci bari nga ànd ak teggi diine moo ñu koy tuddee mooy sunu borom col yi ci jigéen yi la ko yan sallallahu alayhi wa sallam waxee jigéen ñi kenn xamante ne nag góor ñi ñu ci bari bokk loola lislaam santaane ko laana allahu almutashabbihina min rijaali min nisaai wal mutashabbihaati min nisaai bi rijaal aw kama qaal loola moom feeñ na ba jéggi dayoo ñaareel itam jëflante ci wàllu waxante lu bon ci diggante ay nit loola muy jëw muy rambaaj muy wax lu amul
comme kat na ma jégal ci kàddu gi wax lu amul loola léegi kenn defatu ko bàkkaar wax ba jàll rek wax ba jàll rek lañu def ngóora def ko ndam def ko ak njàmbaar noonu fexe ba daane la sa mbokk ci wax ji ay sos ak yeneen yooyu léegi def nañ ba def ko aw tàggal la ci nit ñi ak njàmbaar te musiba la wa qulu linnaasi xusnan la suñu borom wax ngeen di wax yiw ñetteel ba muy ñàkk a dëggu comme ni waxoon léegi ci wàllu wax lu amul ñu koy tuddee fenn ngeen ma jégal ci kàddu gi defati ko dara jiw noonu rambaaj noonu kon daal yaa ngi daw la nga yaakaar ni sa njariñ a ngi ci wàllu àdduna muy daraja mbaa am koom noo ko amee rek baax na waaw bu ko defee mu mel ni kon sharia moom diine ji nga xam ne yàlla daf ko indi pour ñu jariñoo ko fii mu jariñ ci àdduna ak àllaxira dañ koo teg fële di jàng alxuraan te duñ ko jëfe di jàng sunna duñ ko jëfe li ci des mooy kilifa yi ci seen bopp maanaam responsabilité ci ñoom la gën a diise ndax boo jiitee sa benn bis rek day wecc at yu bari ci jaamu yàlla ndax mën ngaa defar lu bari wala waaye mën ngaa yàq lu bari naka noonu ñu dellu ci tette njaboot gi teg leen ci dëgg nag balañ caa mën a yóbbu kenn wala nga womat ci kenn danga ciy nekk waaye nag li shaa'ir bi waxoon rek ida kaana rabbu daari li tabli daariban fala tulumma sibiana fi xaalati raqsi bu fekkee ni boroom kër gi daa jël ndënd di ko tëgg boo bëggee tere xale yi pecc yaa ngi leen di tooñ kilifa yi nag war nañoo delluwaat ci seen bopp moo xam kilifa yi diine yi la moo xam kilifa yi aada yi la parce que ak njiit yàlla moo koy jox ko soob waaye nattu la bu rëy rëy waaw man du bànneexub kese wala puukaréew wala darajay kese rek ak njiit bu baaxee lu bari baax waaye bu yàqu lu bari yàqu loolu nag kàddu yi leen jëmee ci suñu bopp jëme ko ci jullit njiiti diine yëpp jëme ko ci njiiti àdduna yi xam ne ni masuuliya bu rëy la responsabilité bu am solo la sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni yawmun waahidun min amirin aadilin xayrun min ibadati sittina sana benn bis ci njiit lu jub moo xam buur la moo xam beneen jub ku jiite benn bisam rek wecc na wala moo gën jaamu yàlla juróom-benn fukki at imaam al-Ghazali bi mu ci def taaliq def ni boo ko wëlbatee aksi bi day ñëw bu njiit lu jubul tam dégg nga benn bisam moo gën a bon mooy yàlla juróom-benn fukki at mat naa bàyyi xel lool su ko defee nag ñu delluwaat ci dëgg ak yàlla dawal yërmande dawal dëgg dawal li nga xam ni moom la sunu borom tabaraka wa taala taamu ci nekk ko ci kaw suuf ndax suuf moom ak yàqute yàgg na fi waaye nag dañoo sant ñu bokk ci ñuy defar bañ a yàq dégg nga ndax malaaka yee jëkkoon laaj loolu sunu borom ba muy wàcc aadama ñu ko ndax da nga fiy def ko nga xam ne day yàq te ñun ñu lay sàbbaal di la sellal di la sant fu ñu toll di la nekk ci say ndigal bàyyi say tere duñ la mooy kon mel na ni ñoom dañoo yaakaar na ñoo nekk ci kaw suuf waaye la ci yàlla teg mooy qaala inni a'lamu ma la ta'lamun li ma xam-xamu leen ko kon nag wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih waaye suñu borom du jaawale kii defar ak kii yàq ak ku mën di doon di nga taxaw te yaa ak sa borom kenn du fa dox kullukum aatihi yawma al-qiyamati farda waaw ku ci nekk di nga taxaw sa kanam borom mu réglé say jëf moo xam njiit la moo xam aji toppe rawatina nag ku ñu yàlla nattoo nga jiite kon nañu dawal yërmande dawal njub dellu ci yàlla su ko defee yàlla defal ñu yërmande fii
muy ci saada ak texe defal ñu ko incha allah yawmal qiyaam dañoo bëgg dañuy gàttal rek waaye daal ñu ngi woo ñëpp ñu dellu ci yàlla ak ci ndigalam bu ñu ko defee rek li war diggante jaam ñi ci joxante ak ci yërëmante ci loo nga xam ne lii da di njub loo nga xam ne gi tooñ moo xam fu mën di jóge génn ci suñuy mbir lépp daal di tegu ci yoon ginnaaw bu ñu wéetalee yàlla di ko jaamu daal jëflante gi nañ ko seet loolu nag kàddu yoo xam ne dañ ko doon laahi biir mbokk yi rek ngir tolluwaayu jamono mooy yàlla gi bari na jalgati gi bari na tooñante gi bari na ñëpp dellu ci yàlla moo xam ñi jiite moo xam ñi topp moo xam kilifa diine moo xam kilifa aada moo xam kuy toppe te rawatina nag kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy topp dañ dellu ci yàlla buñ ko deful tam dañ ko defee ñoom seen kanam rek dañ dem ba fii yàqu te yomal xiyaam yàlla xam ñu dellu ci yàlla bu jaaxle amee rek delluwaay bi benn la mooy dellu ci suñu borom tënku ci ay ndigalam kon ginnaaw ay tereem yal nañu yàlla defal tawfiq defal ko bépp jullit ubbi suñuy xol def ci leeru yàlla def ci njub def ci yërmande def ci melokaan yi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam moom la nekkoon ci kaw suuf ak ña ko wutu ñëpp ci awliyaullah yi waaw muy jikko bu sell boo xam ne day jóge ci xol bu sell ànd ak leerug yàlla yal na ko yàlla defal waaye daal safaan yi bari na ci kaw suuf te lépp ay musiba rek fii lay tàmbalee jëm ëllëg yal na yàlla musal ñu yàlla defal yërmande ñu ngi leen di ziar di leen dolle sàkku ñaan ci yéen di ñaan yàlla mu dox suñu diggante ak seytaane ak bakkan ak bànneex bi nga xam ni ak seytaane noonu yoo nga xam ne mag ñi daanaka ñoom lañ nekkoon di leen xeex ba egg fi ñu yegg yenn yàlla may doole ci seen kaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.